xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci chaîne bi di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fees ginnaaw coowal féministe yi bi mu jugee ñuy wax ne nag le 31 décembre biile ñu daal di dëtmal des na amal li nga xam ne nag moom moo di doxub ñaxtu maanaam manifestation boo xam ne nag dañu koy amal ñoom féministe yi fii ci réewum Sénégal waaye itam nañu ko fas yéene amale nag du leen luddul simmeeku def li nga xam ne nag moom moo di yaramu neen mu mel nag boobu lépp communiqué ba ñu ko defee ba tey jur na coow ci réew mi di réewum Sénégal waaye itam ki nga xam ne nag moom moo di Mame Mactar Gueye Jamra daal dinay génn addu ca mbir mu ni mel ne loole nag xel xalaatu ko benn yoon muy am ci réew mi di réewum Sénégal ndaxte itam bokkul ci li nga xam ne nag moom moo di suñuy réalité te loole nag ñoom bis bu ñu ko jéemee dinañu am li nga xam ne nag moom moo di jafe-jafe ci réew mi di réewum Sénégal waaye itam xamal leen ne jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu bind nañu li nga xam ne nag moom moo di seen plainte waaye itam di xaar li nga xam ne nag moom moo di le 31 décembre bi nga xam ne nag ñiy woowee seen bopp ay féministe ci réew mi di réewum Sénégal mu di seen manifestation boobee nga xam ne nag fas yéene nañu ko amal waaye itam defee ko ak li nga xam ne nag moom moo di yaramu neen ci ñoo xam ne nag dañoo taxaw bëgg a wax ne nañu leen sàmmal li nga xam ne nag moom moo di seen àq ak seen yelleef ba noppi bëgg a taxaw ci penc mi xawwi li nga xam ne nag moom moo di seen sutura loole nag doonul lu xel mën a nangu ci réew mi di réewum Sénégal waaye itam du réew yi la ñu koy daal di defee loole nag des na ko gis ci yeneen réew waaye nekkul réew mi nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal kon nag nañu jàpp ne ñooñee nga xam ne nag ñooy woowee seen bopp féministe yi la ñu wax bis bu ñu ko defee ay daan yu rëy mi ngi leen di xaar ci seeni ndodd ñoom ña nga xam ne nag ñoo ko jiite waaye itam ak ña nga xam ne ñoo fas yéene fësal seeni cër